بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ba léegi ñu ngi continuer ànd ak yéen ci wax yàlla ji ci téere bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee fii Riyaadi Tafsir ki ko firi muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. ñu ànd ak yéen jàng nañ suratul baqara ba mu jeex ñu dugg sa suratu Ali Imran ci mbaax ak yàlla tey lañ koy jeexal gannaaw boo xamee ne waxoon nañ ci ne yàlla moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar yépp kon kooku am mante passé loolu te moo gën a koomal ñépp muy tontu ñi wax ne yàlla dafa ñàkk. tey nag ñu bëgg a commencé ci inna fi xalqi samawati wal ardi buur ne inna fi xalqi samawati aji nekk la ci mbind ak asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar waxtilaafi leyli ak uuteeg guddi wan nahaari ak bëccëg la aayaatin ay kéemtaan li ulil albaabi ñeel boroom xel yu sell yi. yàlla ne ndax nag mbindeef yi su fekkoon ne luy tegtale rek ne man maa bind luy tegtale man maay seen borom man nañ koo amee ci osamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar bind bu yéeme bi nga xam ne moom laa ko bind. ndax nit ñi sax yàlla wax na ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi bind gi yàlla bind osmaan ak juróom-ñaar sax moo gën a yéeme bind gi mu bind nit ñi ndax nit ñi yàlla mi ngi leen bind ci suuf ba pare ci li ci kaw suuf la leen di dundalee te osmaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar kemtaan gu rëy moo ci nekk. yàlla tamit ne ni ma koy changé léegoo léeg guddi jot te guddi gi du sax léegoo léeg bëccëg jot te bëccëg gi du sax lépp ay kéemtaan la yoo xam ne doomu aadama war na cee xalam ba xam ne yàlla mooy ki bind. jaala leyla wa nahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukura yàlla def na guddi gi di remplacer bëccëg bi di remplacer guddi gi ci ki nga xam ne dana xalaat. ba pare mu boole ko ci kéemtaanam yi wa min ayaatihi leyli wa nahaar kon nag loolu ay tegtal la yuy tegtalee kàttani yàlla mu màgg mi waaye nag ñi nga xam ne ñoom lay teg ñoo ci jubee mooy borom xel yu seet li ulul albaabi. gis nga yàlla fu mu daanelee ci alquran dana wax ne maa ngi wax ak ulul albaabi hudan wa maw'izatan lil muttaqin foofu yàlla wax na ne mi ngi wax ak ñi ragal yàlla waaye am na fu yàlla waxee ne ci aay yu bëree bëri ne maa ngi wax ak ulul albaabi. alladina yazkuruna allah qiyaaman wa qu'udan alladina ñaa ñi nga xam ne yazkuruna danañ tudd allah yàlla qiyaaman ci taxaw wa qu'udan ak toog wa ala junubihim ak ci tëdd. ñi nga xam ne buñ taxawee ñi ngi tudd yàlla buñ toogee ñi ngi tudd yàlla buñ tëddee tamit ñu ngi tudd yàlla ñooñu la yàlla wax ne ñoom ñooy borom xel yu sell yi. kon nag intelligent dëgg mooy ki nga xam ne rek jël na yàlla di ko tudd suba ngoon guddeeg bëccëg ndax alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub. wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi ñuy xalaat ci
yàlla ni mu bindee osamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ñu ciy xalaat ndax wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na Aïcha ne ko ndax dooma digal ma julli Aïcha ne ko li ma gën a bëgg mooy ma nekk ak yow nga nekk sama pegg waaye nag gannaaw yow laa bëgg te li nga bëgg loolu laa bëgg kon jugal nga julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli di jooy di julli di jooy ba Bilaal daal di ñëw fekk ko muy jooy mu noddu fajar Bilaal ne ko waaw sang bi li ngay jooy lan la te yàlla baal na la mu ne ko xanaa bëggoo ma nekk jaam boo xam ne dafay sant te wàcc na ci man wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi loolu lañ wax ne sax maanaam xalaat ci jaamu yàlla moo gën xalaat benn waxtu moo gën jaamu yàlla junni at ne nañ xalaat ci mbindeefi yàlla yi ak ci li yàlla bind moo gën jaamu yàlla ndax xalaat moom ndax jaamu yàlla cër yee koy def waaye xalaat moom xol moo koy def te ne neen jaamu yàlla mi ngi jógee ci jaam bi waaye xalaat moom mi ngi jógee ci yàlla am na ci nit ñi nag ñoo xam ne danañ jaamu yàlla ci xalaat di dagg ay guddi lépp duñ julli yaqta'uuna alleyla kullahu maa yusalluuna rakaatan bal ibadatum tafakkur duñ julli benn rakka waaye seen jaamu yàlla yëpp mooy xalaat rek ci mbindeefi yàlla yi ak ci ni nga xam ne yéeme gi nga xam ne moom la ko yàlla bindee wax nañ ne root na ne xalaat benn waxtu moo gën jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at waaye nag li kulli maqaamin maqaal rabbana yow borom suñu maa xalaxta bindoo haada mbindeef yi nga bind ñi di ko gis bindoo ko baatilan ci neen waaye danga ko bind muy tegtale sa kattan te ne bindoo ko ci fo ak bindoo ko ngir fontu yàlla wax na ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun kon loolu yëpp day tegtale ne yàlla bindul mbindeef yi lim bind ngir fontu waaye daf ko bind ñu xalaat ci xam ne am nañ borom boo xam ne moo am doole te moo am kattan te ci moom la ñuy dellu maa xalaxte bindu haada lii bile àdduna baatilan ci neen subhaanaka tudd nañ sag sell faqinaa yàlla nañ ñu musal adaaba naari mbugalam safara rabbana yow borom suñu innaka naka yow man tudxili képp koo xam ne dugal nga ko annaara safara faqad axzaytahu dëgg-dëgg gàccal nga ko doydal nga ko wa maa li zaalimiina deddi ñeel xéeféer yi min ansaarin ci koo xam ne dana leen dimbale ba tere leen mbugalu yàlla rabbana yow borom suñu inna naa naka ñun sami'naa dégg nañ munaadiyan aji oote te mooy yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu muy oote yunaadi mi ngi oote lil imaani ci ngëm yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nañ ko mi ngi oote naan ñëw leen ci gëm yàlla ñëw leen ci alquran bi an luy mbir tey mbir aminu gëm leen bi rabbikum ci borom seen ñun de biñ déggee wax jooju suñ tontu mooy lan fa aman naa ñu de gëm nañ rabbana yow borom suñu faxfir yàlla nga faar la naa ñeel ñu zunubanaa suñuy bàkkaar wa kaffir yàlla nga faar am naa ci ñun sayyi'aatinaa suñuy ñaawteef yépp yàlla boo ko feeñal yàlla boo ñu ci mbugal yàlla na nga ko faar alquran wax na ne inna alxasanaati yuzibna sayyi'aati dalika zikra li zakirin wa tawaffanaa yàlla nañ ñu faat maal abraari ñu ànd ak ñu baax ña yonent yi ak saalixiina yi rabbana yow borom suñu wa aatinaa yàlla nañ ñu jox maa waadtanaa lañ ñu digoon promesse ñu ko ala rasulika ci sa làmmiñu yonent yi te mooy yërmaane ak ngëneel wala tuxzinaa yàlla boo ñu gàccaal yowmal qiyaamati bés penci innaka naka yow laa tuxlifu masoloo uute almiaada rendez-vous ba yàlla melal na tuddkat yi ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bëree bëri yàlla melal na leen ndax tudd yàlla commencement am ci làmmiñ lay nekk mu dem ba ci xol bi mu dem ba ci roxo gi
tudd yàlla nag ci làmmiñ moo lay may fanaaw ci mbir yi tudd yàlla ci xol moo lay may fanaaw ci melo yi tudd yàlla nag tudd bi zikri ruuxi yajid zikri tudd yàlla ci ruuxu moo lay may nga jeex nag ci lépp topp di jeex nag ba nga xam ne yow yaay nekk jëmmi des tudd yàlla nag am na lu ñuy wax boo ko melalee ci gerte am na gerte ak li nga xam ne mooy dege ji ak li nga xam ne mooy diw gi waaye nag bàyyi nee na moom lim soxla mooy lubbu lim soxla mooy yàlla yégal ñu ci xaasatul xaasa yi ndax ñoom ñooy yi nga xam ne ñooy jël résultat bi ñooñu nag yàlla di waxoon fastajaaba lahum rabbuhum wax nañ ne fii barab bi nangu ñaan la booy jàng alquran ba ci wala tuxzina yawma alqiyamati innaka laa tuxliful miaad foofu da ngay ñaan allahuma inna nasaluka min alxayri kullihi aajilihi wa aajilihi ma alimna minhu wa ma lam naalam wa naudu bika min alcharri kullihi aajilihi wa aajilihi ma alimna minhu wa ma lam naalam fastajaaba nangu lahum ñeel leen rabbuhum borom seen yàlla nangu seen ñaan an ni naka man laa udiu du ma sànk amala aamilin jëf ak aji jëf minkum ci yéen min zakarin ci góor aw unsa wala jigéen baadukum ñenn ci yéen min baadin ci ñenn wax nañ ne laaya ji wàcc na bi nga xamee ne umu salmata ñëw na di kalaame ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal dégguma fu yàlla tuddee jigéen ci gàddaay wala ci guerre waxu ci ñoom dara yàlla nag wàccee ko ne ko du ma sànk jëfi aji jëf góor la wala jigéen la fa la dina ñaa ñi nga xam ne haajaru gàddaay nañ génnee màkka jëm medina wa uxruju te génneef leen min diyaarim yi tukkee ci seen kër ya wa uuzu loreef leen fi sabili ci diine yàlla ji wa qaatalu ñu xeex ak xéeféer yi wa qutilu ñu shahid ñu rey leen ci yoonu yàlla ñooñu de la ukaffiran na danaa faar anum ci ñoom sayyiaatim seen ñaawteef yépp danaa ko faal danaa leen may njéggal wala udxilannahum danaa leen dugal jannatin aljanna tajri boobu dana daw min taxtiya ci ronam al anhaaru yoolu ñeent comme niñ ko jàngee woon yoolu ñeent nag foo ko dégg ci alquran mooy sàngara si ak ndox mi ak meew mi ak lem gi sawaaban mu di fay min indillaahi bu tukkee ci yàlla mu màgg mu kawe ma wallaahu yàlla indahu nekk na fa moom xusnu sawaabi rafet ak fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne niñ ma loree masuñ koo loree benn yonent te li muy tekki rek bàyyi nee na loolu li muy firi mooy ne yàlla tànn na ma tànn goo xam ne sellal na ma sellal goo xam ne mosu ko sellal kenn ñu ne ashadu naasi bala al ambiyaaw ki gën a tar ci nattu mooy yonent yi topp ñu mel ni moom moo tax yàlla képp kum nar a dimbale rek dana xiir ay noon ci yow dana xiir ay nattu ci yow fekk nattu yooyu mooy yëkkatiku ndax aljanna wax nañ ne ku ko bëgg da ngay joxe àdduna soog di ko jël laa yuxurannaka bu war la nag laa yuxurannaka bu war la taqallubu alladina wëlbatiku ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ci réew yi ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ba pare nekk ci réew yi di tukki di am koom ñooñu buñ la jaaxal ndax seen mujjuwaay du rafet jullit ñi nag wax nañ ne noonu yàlla yi nga xam ne toppuñ yàlla jaamuñ ko yàlla may leen alal fu leen neex ñu tukki di war àdduna bi am koom-koom ñun ñi ànd ak yàlla nekk ay soppeem yàlla def ñu ñàkk yàlla bëgg a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu waxal bu mu leen jaaxal ndax ñooñu seen tukki yi ñuy tukki ak koom-koom bi leen yàlla may ci àdduna bi ci commerce ak bénéfice kooku de ma taawun yóbbal la xalil bu néew ndax àdduna yàggut su mama waawam topp mujjuwaay seen jahannam mooy jahannam wa bi sebon na almihaadu lal ba su fekkee ne mooy mujjuwaay bi xéewal daal lum neex su fekkee safara moo ciy topp baaxut waaye nag natt lu métti su fekkee aljanna ci topp baax na laakin fi nekk alladina ñaa nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabbahum borom seen lawum ñeen na leen jannaatul aljanna tajri yooyu dana daw min taxtiyaa ci ronam al anhaaru yoolu ñeent xaalidina ñu di way beel
fiha ci aljanna jooju nuzulan mu di wàccuwaay min indillaahi bu tukkee ci yàlla wa ma indallaahi la nekk fa yàlla nag ci yool xayrun moo gën lil abraari ñeel ñi nga xam ne ñu baax lañ xam nga baatab abraar ak taqwa duñ benn ki am taqwa moom kooku leneen mën na koo gaar waaye buntab labraar moom waxtu woo ci duggee rek yàlla aar na la ba nga xam ne lu ñaaw dootu la taq wa inna min ahlil kitaabi nekk na ci lenn ci ñooñ téere yi ci ñooñ téere ñi nga xam ne yàlla wàccee ni ci ñooñ téere laman yuminu kook dana gëm billaahi ci yàlla ni ki abdullah ibnu salaam ak najashi wa ma unzila ak la wàcceef na ko ilaykum ci yéen te mooy alquran wa ma unzila ak la wàcceef na ko ilayhim ci ñoom ni ki tawraat ak injil xaashiina way toroxlu nañ lillaahi ñeel yàlla laa yashtaruuna duñ jëndee bi ayaatillaahi ci kemtaani yàlla yi tamanan njëg xalilan bu néew ci nëbbu melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñuy jéem a changé lenn yuharrifuuna alkalima an mawaadiihi ñooñu duñ ko def ulaayika ñooñu ne gaay lawum ñeel ne leen ajrum yool seen yoolu jëf seen inda rabbihim fa seen boroom inna allah nag yàlla sariwul xisaabi ak aji gaaw ci fay la wax nañ ne yàlla dana calcul ak jullit ñi dana leen fay ci genn wàll bëccëg ci bési àdduna nettali nañ ne nag benn ci wàllu yàlla yi dafa jëm ci toilette bi ñu ne ko waaw foo jëm mu ne damaa soxla toilette ndax ma raxas boroom toilette bi ne ko nag toilette bii kenn du fi dugg te fayoo mu daal di wëlbatiku di jooy ñu ne ko waaw kii nga xam ne mag la ñu di ko tere toilette muy jooy mu ne jooyuma ndax tere giñ ma tere toilette bi waaye su fekkee ne toilette kese balañ cee dugg nga xam ne néegi seytaane la da ngay dugg te fay kon nag ki bëgg dugg ci xadaratullahi bi kon nag fa kayfa adxulu xadaratullahi taala tabaraka wa taala kon naka lay duggee ci pee bi yàlla bi illa bil amal kon jëf rek moo fa mën a dugal muy wane ne nag néegi seytaane sax bala nga cee dugg da nga fay kon nag xadaratullahi fayam mooy jëf kese yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran isbiru muñ leen ci topp yàlla muñ leen ci nattu yi leen di dal muñ leen ci bañ a moy wa saabiru te ngeen sax ci muñ ga wa raabitu te ngeen faanu mooy ñooñu nga xam ne buñ déggee ne xare am na njëkk xare bi di génn sax dañuy dem taxaw ca bunt ba pour dajeeg noon yi remplacer jullit ñi ci xeex ñoonu la ñuy wax ne wa raabitu wa taqullah ragaleen yàlla ci seen mboole mi mbir laallakum boo yéen tuflixuuna ngeen taxe dugg aljanna mucc safara benn arab ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de danaa julli juróomi julli yépp alhamdulillah waaye nag dolliwuma ci dara danaa oor yi timit weeru koor waaye dolliwuma ci dara azaka waruma ndax pauvre la aj timit waruma ndax ku faible la léegi nag sama maison ci aljanna ban la fan laay dëkk ci aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ne ko su fekkee ne wattu nga say bët ci ñaari mbir wattu sa làmmiñ ci ñaari mbir wattu sa xol ci ñaari mbir kon de na la leer ne man ak yow ñooy bokk dëkk aljanna su fekkee wattu nga sa bët ci xool lu xaraam bañ a xool nit ñi xool boo xam ne xooli xeebaate la wattu sa làmmiñ ci jëw ak fen wattu sa xol ci wuruj ak kañaan kon dal na la leer na yow maag yow ñooy bokk dëkk aljanna
isbiru wa raabitu faanu leen wattaqullaa ragal leen yàlla ci seen mboole mi jëf yi laallakum boo yéen tuflixuuna ngeen taxe allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon loolu mooy suratu ali imran ci jeexal nañ ko ci kattanal yàlla ak dooleem di ñaan yàlla lépp lu ci baax yàlla nañu ko yàlla fulal te yàlla ñu ko yàlla fay te yàlla may ñu mottali kaamil bi ci jàmm yàlla yokk suñu xam-xam lépp loo xam ne dajee ne ci ëral yàlla ñu ko yàlla jégal te labal ko ci géej ak jéggaleem ga ki leen doon defal tafsir bi mooy seen mbokku Mouhamed Omar Niass fii ci markaz Nasir al Haq bil Haq li taabid al Quran al Karim wa dirasat al islamiya ànd ak yéen ci téere bi ñu wax fi riyaadi tafsir li Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin in aradtu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqaain aaxar الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء